télé bi yahu mom mom na le télé bi yahu mom amna ci cadre de jot na dama don liggey ni dama baye sama liggey ñew nak émission ma gis mu jël ku ne di wax télé bi budé yahu mom barki cheikhul kharim do ragal budé yow ya mom télé bi djubal nga def lo neex ma ngi ni ndank rek ci lamb yi ñu jëm ci admi non waxal télé bi yow yahu mom ma ngi ni dag na ma ñew ñew na boy tos do pousse yow dag na ma ñew ñew na télé ba ngi taxol ni en direct lañu nek adnañ ñu sétane ba ko ma lay wax rek en direct lañu nek adnañ ñu sétane télé bi yow yahu mom djugal yalla ma fi ñew ni yow tax ma ñew fi télé bi télé bi ñu pousse da ngay togn sama yoon ndew télé bi momo wax mais bousé da am lu bëgg sax momo wax do fi dara xola da lay ni xola ay ay kilifa ñu sétal do fi dara nga am kilifa ñu sétal way ay dara xola dañ ko togn mo sé bay moy wa mais kilifa mu bëgg wala da fa na sé ñu tax no ay xaral ay sama yoon ndew ci bu len ko may lim bëgg ay bu len may kilim bëgg ay bu len may kilim bëgg non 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 bu len ko may lim bëgg ay la mon télé bu len may kilim bëgg ay may télé bo fi ñëw par sama la mon télé kilim bëgg télé bo fi ñëw par sama par sama ma la kilim ya mon télé par sama télé Pardon, même pas le président.